nag ci ay jamono ba muy dem la bàyyi woon borob Sénégal ba waxoon na Macky Sall mu jël ay matuwaayam ndax daal yëf yi fi mu jëm ci danger la jëm moom mii nag nga xam ni daal waxoon na ko Macky Sall gannaaw ba itamit wax na ci biir interview am boobu nee na secteur bi ëpp lu ñuy brancher xaalis maanaam daal bu ñuy setalee ab xaalis daal moom mooy làmb ji moom mii nag waa ji mi ngi tudd Ngouda Fall Kane xam naa sa ndijaay la ndax kan ji ma ci dégg. waaw moom mii nag daal wax na tudd na secteur boo xam daal jàpp na ni secteur bi ëpp lu ñuy raxasee xaalis bu baaxul la. waaw. waaw am na solo soxna bu xanaa kay Makan Mbeng jóg xanaa kay Jamaïcain jóg xanaa kay Baye Ndiaye jóg. Bekaay Mbaye. ah. Bekaay. xaj na kay Bekaay jóg xaj na Abdou Aziz Mbaye maam Fama jóg. ay Assane kañ nga daan waxee nii. damaa bëgg maam Fama mooy lan. Abdou Aziz Mbaye maam Fama noonu la tudd xaj na kay Lamine Samba ñoom jóg ñoom Malick Thiandoum maanaam promoteur yëpp bu benn promoteur des nañ dajaloo def conférence de presse immédiatement bind seen plainte dem plainte kii. lu tax ndax lii mu leen waxal tooñ la gu rëy rëy ndax bu nee ñoom dañuy balancer. waxul ne secteur boobu la wax. waaw. secteur boobu la léegi est-ce que ñooñu nga tudd ñooñu la wax. ñooñu la ñooy tëgg làmb. ñooñu rek ñoo fi ne. ñoo fi ne nga tudd rek. waaw ñoom ñooy tëgg làmb. yow nag yaay mujj tooñ. waaj non ñoom ñëpp laa wax. ñoom ñiy tëgg làmb fi mu nekk nii daa ne waxuma ñi bàyyi ñiy tëgg nii nañ dem si yoon buñ demul si yoon ku ñu romb dañuy jàpp ne ab balancement versant bu mag a ngi nii. yow yaa koy jàpp. waaw boo ko weddiwut bu ñu weddiwut demuñu si yoon damay jàpp ne li mu wax ay dëgg léegi nañ ko yóbbu si yoon mu indi profit buñ ko yóbbuwul si yoon nag promoteur yëpp nañ xam ne balancement de l'argent kat yu mag lañ. nañ ko yóbbu si yoon. yow mii nag Assane yaa leen tooñ. tooñu ma leen de li nga sàppote laa léegi yow bu ma ne woon secteur presse. waaw mooy secteur bi nga xam ni. ma wax waa presse ñu jóg lu ñuy defee blanchiment d'argent. ma wax waa presse ñu jóg est-ce que da ngaa war a wax ni kon patron de presse bu la romb su ci waxul rek. waaw déedéet. ok patron de presse bu ma romb boo fekkee weddi woo ma kii te kon boobaa patron de presse léegi ñu weddi na promoteur yi weddi lii nañ ko weddi de. secteur bu nekk. mbëri nag. wala seen yéen mbëri moom tudduñu leen promoteurs yi la ñu wax. yow da ngaa yaakaar ne mbirum sport xam nga Assane moo tax Assane li sa gis-gis bi suufee na. waaw mesere. mais fii laa ko damay bañ mu kawee duñ ko comprendre. damay bañ mu kawee nii wëy. xam nga ma wàcc ko ba suuf. balancure bi gën naa yaatu lool de. waaw promoteur sax mën na koo bañ a teg bët. mën nañ ko bañ a yaatu mais nañ dem si yoon rek moom mu leeral ko. waaw moom na ko leeral ba xam am mbër day bëre ba bët set nit ñëw indi 1 milliard jox ko mu xaaj dem banque bi déposé ni dama doon bëre démb loolu la wala na leeral li mu doon. yaa ngi doog a wàcc yaa ngi ñëw. non damay bañ. moo tax man la promoteur mën na cee bañ a xam. moo tax nañ ko yóbbu si yoon bu ñu ko yóbbuwul si yoon duñ ko mën a xam. nañ ko yóbbu si yoon. 3 mois 4 mois 6 mois est-ce que kase bi attan na ko. loolu ban la yow kase yi ngay am combat sab xarit daggal la ticket nga àgg fee sab xarit dalal la saal ba sab xarit di la ko fayal lekk gi sab xarit di la ko jox ngay dem ba ñëw doo yóbbu dara da ngay indaale sa xaalis. waaw nga gis mbër mu am combat tukki ba ñëw ñaar fukk du ko fa ñàkk. ah oui waaw. waaw loolu ndimbalul yàlla la. mbër yàlla ndimbalu yàlla soppe rek. waaw loolu kay mooy ndimbalu yàlla. waaw wax nga dëgg joxe hélas. aji ñëwal ci 60% bi mu fekkoon boru bi. bor ba fi mu ko bàyyoon boru Sénégal bi 60% ba waxoon Macky Sall fii fi jëmoon ci danger. moom lu mu xam si bor bi. Assane sentif la jiite woon. sentif joxe hélas. yow Assane wala da nga yaakaar ni kii ñu la wax ni benn nit la. boo xam waaw benn kii. ah oui waaw. mais Assane kër yi ñi ko jiite ay magistrat la ñu doon ñaar. waaw na ko doon man présenté wu ma magistrat benn waaye nga ma présenté wax naa sa la ma sa xam pare naa ci joxe hélas. alaaji fi branche bi mu jàpp dëgër la dégg nga ko yi muy wax présenté wu ma ab magistrat benn waaye nga ma jox. ngudda mbub kan laa la wax. joxe hélas. te sa ndiyaay la. waaw ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax. ok Ndiogou. waaw.